waaw Cheikh ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy tey ci MMA bi ñu fekk fi nag un grand lutteur un champion suma xarit Lac de Guiers numéro 2 jóge ci mariage nag depuis loolu gisuñu ko ay xaritam sax dalee na bax ak ay doomam maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa fi sama doom ju baax maa ngi lay nuyu di la fay. Lac de Guiers numéro 2 tey lan mooy sa présence ba pare ci MMA bi. waaw MMA moom fi indi muy foom góor mu neex trop su ma koy seetaan di kontaan sama xol di sedd loolu moom fi indi tey waaw. sa xel mi ngi ci combat. waaw dëgg ma la foom góor la su ma nee foom góor kay foom góor moom moo tax a jóg kon bëgg naa cee dugg. ñu gis ñi yéen mbër yi da ngeen a concentré wu léegi ci MMA bi ndax tey leer na ma ne am na looy kii ci suuf ndax xam naa la nga ñëw di superviser ci est-ce que amul dañ laa dig ci combat yi. waaw du ma la ko nëbb de dugg ci rek laay bëgg fu mu ne moo tax ma ñëw seetaan si supporter si Reug Reug di ko ñaanal yàlla ndam li jikko parce que tey du moom moo am victoire Sénégal moo am victoire loolu moo tax ma ñëw supporter si ko. yàlla na ko ndam li jiga ñun ñëpp képp koo xam ne góor yàlla nga rek war ngaa jéem a dugg fii. mais lii am na est-ce que góor yàlla yu ko ñemewul ndax ñu bari neeñ lii dafa yomb quoi. lii dafa yomb lii yombul de lii yombul de képp ku taxaw na yomb na daa fekk duggagoo bañ tëj bunt yi waaw fii amul daw génn fii ngi ne ci biir ngay des gisoo tëj nañ bunt yi. le sponsor di waara lañ la tuddee woon kon nii mën nga koo mën a def. waaw te incha allah bu neexee yàlla ñu ngi si. bala ñu cee ñëw sa doom sa xarit sa lépp Jackson doon bëre tey ak Pam Ndoye mu am benn victoire boo xam te ne am na fu mu ko mën a yóbbu te soo waxee mën na la Lac de Guiers numéro 2 laa doon kontaagal. waaw wax na dëgg combat bi ñoo ci liggéey ñun ñaar liggéey yu metti barki Seydina Mohamed ma wax ko sa ay xaritam ma ne leen xooma kan waaye Jackson pare na gars yi wax ma ne leen ki ma àndal ki ma préparé ñu ànd ci suuf si liggéey ko ma ak moom ma ne ko xooma kan de waaye Jackson pare na ma ne ko bu leen gis corpulence am rek mais ku dem ba mën ma tenir kon kooku ndaanaan la wallahi barke alxuraanu karim du ma fen te la laay waxee te ci site la day daw fépp waaw li ma wax bu nekkul dëgg la boo demee toog ak moom nga laaj ko. dóor mu daan wi xalaatoon nga ko. Jackson xam nga fii tam romb na fii nit ñi ba dañ ko xamul di nga xool kanamam nga ne dafa géey mais fii tam romb na foofu parce que gisuma woon Pam Ndoye fu mu ko mën a yëngalee déedéet wallaahi moo tax daw ma sa estat parce que xam naa ne xel bu dal laa indaale ma ñëw toog seetaan sama imama ba Reug Reug gagné sama xol sedd ma woote ñu ne ma Jackson moo dóor mu daal sama xol gën a sedd waaw Lac de Guiers 2 dañoo amoon benn parenthèse bu tuuti rek Cheikh ñu ne il faut que ñu wax ko mais Lac de Guiers 2 ci loo nekk. maa ngi ni comme d'habitude rek nekk ci entraînement yi wàññi séquence yi nekk ci ndànk-ndànk ma am ñaari bés yu ma ñor nag muy sama raq Alioune Seye Junior muy Papa Dia ak Alioune Seye 2 seen bés ñor ma trop Alioune Seye 2 ku ko wax ne ko Lac de Guiers 2 Papa Dia di sama raq maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed ndax samay gaañ lañ samay xarit lañ Alioune Seye 2 moom kooku moom kenn waxul ay waxam waaw. kon combat mën nañu wax sa combat. non bésu Alioune Seye 2 bi du combat Alioune Seye 2 sax sama combat la man waaw. nag saison bi tijji na am na ay combat yi ñuy wax grand contre petit bi nan nga ko gisee ba pare. waaw di ko rafetlu grand contre petit waaye man moom bu ñu ma boolee grand contre petit parce que man dugg naa ci petit ba pare. mais Père Moussa Gueye tey am na lu mu wax nee na petit amul ñan ñooy petit yi. moo ma jaaxal man. kon d'accord ci grand contre petit. non grand contre petit comme ñi ñuy wax ay petit ñooñu ñuy wax noonu ay petit lañ ñooñu ñan la ñan ñooy petit yi. Père Moussa Gueye nee na ma Ama Baldé mu ne ma limal ma ne ko Ama Baldé Boy Niang mu ne ma ñooñu duñu ay petit ndax yéeg nañ. waaw yéeg na mais du à 100% yéeg nañ mais du à 100% parce que boo xoolee ñu bëgg leen booleeg ñi nga xamante ñoom ñoo ne ci kaw ñooñu fa ñu jaar est-ce que ñi ñu bëgg a yéegal ni jaar nañ fa. kon Ama Boy Niang. non Ama boo ne ma jaar na ma ne la waa Ama moom yéeg na. tax nga ne Ama yéeg na. si man siteel man ñi ma bëreel Ama machine lu ci kenn
te kenn daanu ci Ama moo leen daan Ama daan na Zos daan naa Zos Ama daan na Tapha Tine daan naa Tapha Tine Ama daan na Papa Sow daan naa Papa Sow si teel fee ne. Boy Niang. kan la fa dajeel. Guy gi. non pas ñu wax ma ci ñi ma bëreel man. ok waaw croisé. Zos la ci bëreel moog Zos ku daan Zos kon donc moom buñ ko force buñ ko buux na liggéeyaat laal ñi nga xamante ne war na leen laal. Boy Niang. fii dese na du wax naa ko du question soxor je ne suis pas méchant tey bu prouvé woon damay waxalee Ama Baldé ne prouvé noonu laa koy wax dafa prouvé te ñoom xam nañ ne bu baax ne Boy Niang dese na nañ ko teg ci yoon buñ ko tegee ci yoon rek dina mën a bëri ak ay magam mais pour le moment nii tegoogul ci à 100% man sama diggante ak moom du woon combat yaa ngi dégg kon nag bu jógee ci man ñu bëgg a buuxaat Balla Gaye dafay mel ni comme si que ne dañ ko bëgg a forcer barrage bi ci kaw même bu fekkee dafa ñàkk ay adversaire nañ ko teg ci yoon rek. dafa teel quoi moog Balla Gaye. waaw nañ ko teg ci yoon xanaa lenn am ay une condition ñu Balla Gaye bëgg a bëre ak moom ñu fay ko xaalis boobu choix Balla Gaye la du sama choix man. Boy Niang mën naa daan Balla Gaye. nga xam mën naa daan Balla Gaye je sais pas yàlla rek moom moo xam mais xët-xëtu Balla Gaye est-ce que Boy Niang attan na ko. may wax ni. xët-xëtu Balla Gaye laa la wax maanaam rigueur am attaque Balla Gaye est-ce que Boy Niang attan na ko c'est ça le problème. mu am benn combat bu ñuy wax Ama Baldé Modou Lo nee nga wax nga ma sànq ne Ama def na preuve am ba yegg Ama Baldé Modou Lo combat la. si dégguma ne la def na preuve Ama Baldé bu ñu ko fayee lu ko jar mu bëre bu fekkee ne fay nañ ko lu ko jaral moom mu bëre Modou Lo bu bëggee bëre ak moom na bëre ak moom. mais la dëgër Modou Lo lu ñuy xaar. man rek man maay seul ténor boo xam ne bëreeguma ak roi des arènes. looy wax ni. seul ténor calculé xoolal ñoom ñëpp man maay seul ténor boo xam ne ténor boo xam ne bëreeguma ak roi des arènes te sama diggante ak Modou Lo dañ ñëwoon final la gars yi bu ñu yàq final bi. kon dafa war a leer. tant que kenn yëkkatiwul ci morom daaneel morom ci suuf nekkagul lu leer décision arbitrage loolu du wax il faut kenn yëkkati moromam daan ko. dafa rek nga pour bëreeg. déggoo lu ma la maa ngi moom décision arbitrage bi ñu ko jox moom warul ndamoo loolu na ñëw ñu leeral ko kenn daanu force bu kenn daanu nag kenn ki na yëkkati loxo morom na ko taanaan nga. moom beneen combat bi ñu doon wax ñu ne Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène combat boobu d'accord nga ci. daf maa caw xiir bi te xiir bi ma caw daa saf dina ma ko delloo ma caw ko moom saf-saf. mais xam nga ne yow mën ngaa bëreeg ñëpp Lac de Guiers tamit ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. waaw boobu combat jànq la boobu kenn laaleegul maa ngi moom. ok Cheikh moom la dëgg ñoom ñaar laale wuñu. mosuñoo laale maa ngi moom. mais loolu combat jànq la waaw combat jànq la combat bu neex. te boobu je crois que boobu moom dina neex trop. mais tey su ma la tegaloon Modou Lo tegal la Gris Bordeaux tegal la ki nga xam ne mooy Eumeu Sène booy jël. xam nga ne man roi des arènes moo ma teree nelaw. looloo ma ñooñ ñëpp koo ci wax danaa la roi des arènes moo ko teree nelaw man moo ma teree nelaw. mais nag xam nga da nga bëree woon ak Modou Lo mu nekkoon combat bu am coow si la suspendre ak yooyu noonu. ba dañoo xamante maa ngi moom xamante boobu ñu xamante yaa ngi dégg moo tax ñun ñaar kenn du ci mën a joxe à fond parce que dañoo xamante mais bii di ñëw moom bés bu rëppee ba mu woon ne dañuy lekk mu ne roi des arènes lay bëre ak Lac de Guiers dootu ko defati. ci comme nan dootu ko defati ci comme nan. non man roi des arènes moom tey nelaw. te pare nga pour jël couronne bi. loolu laay ñaan yàlla jël ko indi ko géej ne leen jël leen sama devoir def naa ko jeex na. Tapha Tine mi ñu doon Tapha Tine Lac de Guiers ñu bari na ñu faru ne am na ñu ko bëggoon mais Lac de Guiers moom moo bañ. Lac de Guiers moo bañ Tapha Tine. combat Tapha Tine ndax dégg nañ la parfois sax nga naan noo Tapha Tine xam nga doo ci nangoo wax. moment boobu noonu Tapha Tine bon dafa xawoon wàccoon tuuti yaa ngi man bañu ma jël Tapha Tine ndax champion ndaanaan la mais nag bu yàlla tuddee nañoo war a bëri nañuy bëri ñun ñaar yàggatul dara. kon yàlla tuddu ko. non tuddu ko pour le moment. mais Lac de Guiers du ñu jeexal ci li nga xamante ni ndax gis nañ démb barki démb mën nañoo wax ni novembre ba décembre mën nañoo wax ni ak lu làmb en deuil ndax gis nañu Pape Dia mu nekk sa mag
nekk sa ton sa nijaay sax nga ko doon wax génn àdduna ñu ne déet waay père Doudou yaay kat génn àdduna démb ñu ne déet waay benn booy boo xam te ni Malika la dëkk nekk ci banlieue muy Gris bu Malika waaw loolu noonu tey lan nga ma ci mën a jàng su Doudou yaay kat mi nga xamoon tey la de guerre bu daan bëree daan sàjj xam nga la de guerre du tàggali ko sagom affaire yooyu noonu. waaw mais xam nga lan mooy mbir mi ñun ñëpp dañoo war a delluwaat suñu xel ci yàlla mooy li may faral di wax rek ñun ñëpp marchandise yu yàlla lañ dañuy ñëw nekk fii ci àdduna suñu heure jot ñu dem duñ fi toog mukk tey Doudou yaay kat yi suñu papa ju baax yàlla na ko yàlla yërëm yàlla jéggal ko ay bàkkaaram te xare ko àjjana ci àjjana yi gën a kawe mu nekkoon koo xamante ne bu yuuxoo bu dee deretu mbër day daw sa yaram rek da ngay yëngatu du mbëri kese ñoo ñàq ak lu làmb moo ñàq ñi nga xamante ne ñooy yor microcentral muy Ipongaari ak Ñoxabaay ñàq nañ ñoom tamit maa ngi leen koy jaale di ko jaale ñëpp Gris bu Malika maa ngi koy masulu seen waajur yi di ko jaale seen waa kër di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla xare àjjana ci àjjana yi gën a kare metti na nag mais dëkkul fenn te jombul kenn tamit suñu mag papa kii Pape Dia suñu mag ju baax suñu tonton bu baax mooy li ma wax Bombardier rek ne àddunaa ngi nii dëkkul fenn ndax loolu la ma waxoon moom tamit ba sama yaay génnee àdduna mu ne ma lan laa la waxoon dëkkul fenn te fan yee passé yaa aye tey man maa aye ma ne ko dëgg la ma ne kon doon nañ leen ñaanal yàlla loolu rek moom mooy nécessaire ñu ñaanal leen yàlla yàlla xarale àjjana ci àjjana yi gën a kawe. ani soxna si. soxna si mu ngi fi mu ngi ci jàmm. mi lay toppatoo. waaw. ban changement la am soxna ak ñàkk am soxna. ban changement la. gis nga tooñ célibataire rek. waaw c'est normal ma tooñ parce que ñoom dañ maa tooñ ba ma tax kon donc comme tooñ nañ ba ma tax man tam damay retourner bal bi seen camp. mais comme ban changement la am mbër bu marié ak bu marié ban changement la am. waaw mais da ngay nekk ci jàmm yaa ngi dégg xale yi ni ñu la tafoo woon dañ lay xaw a dawaat tuuti nga nekk ci jàmm nekk ci soxna yaa ngi nekkaat ci beneen monde waaw mais tamit ñun comme sama kaa man dafa jotagul woon quoi mais comme jot na nag alhamdulilah. ak sedd bi ni mu duggee nii. gis ngeen ko daf maa bëgg a dugal de mun naa ma ak sedd bi. ni mu duggee nii. waaw ak sedd bi ni mu duggee nii. ñu ngi lay cuuraay. luy loolu. ñu ngi lay cuuraay. man damaa xam loolu. cuuraay ñu ne parfum ah. ñu ngi lay cuuraay wala ñu non mu ngi may toppatoo. ah mais mi ngi lay cuuraay. non mu cuuraay moo boo cuuraayee nit ki kay. non mooy li nga jël def si ànd bekk yooyu noonu. ah waaw ñu ngi la koy def. ñu ngi may toppatoo. merci. ok merci beaucoup ma fille kontaan naa trop yàlla na yàlla jàppale sama rakk ju baax sama doom sama xarit moo nekk nii café wu ma ko réewoo ma ko mbër bu ko ci tooñ maag yow la xaw ma loolu muy xulli seen bëri. Cheikh ma yokkal ma salaire waaw Cheikh nag bàyyi li nga dama Cheikh boo yokku dama lay koj xam naa fi ngay jaar nag fa laa yem.